dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Taz Info seen bi leen di xibaar saa su ne wéy leen di abonné ngir man dem lépp loo xam dañu jéem na ci information ci réew mi ci biti réew ay xibaar jëm ci ki nga xam ne moo di kii di way yor kii di Ousmane Sonko di kii di Khady Ngom moom Maman Khady Ngom nag la ca fees tey ji moo di ni ñee nga xam dañu ñoo di ay patriotes ñoo daal di jëlaat seenu doom daal di ko koy tuddee mu nekk Gullet loo nga xamante ni weesu na entendement ba ñëpp ndaxte ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko njiital parce que mu leen daan tuddee ay doom waaye daal ñoom ñi gannaaw baan amee doom mu nekk jigéen hésité woon dañ koy jël daal di koy duppee ki nga xamante ne moo di kii di way jur wu jigéen ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko di Maman Khady Ngom ñoom ñooñu nag defaat nañ lu mbir moo xamante ni ñu bëree bëri ci patriote bi daal ne nañu génn di ko rafetlu ak it di ko kontaane te tagal ko te it di ñaanal ko nga xamante ni moo di tout tànk boobu sunu borom guddal aw fanam wéeral ay jërëm def ko màggum l'islam def ko mag moo nga xamante ni muy jàmbaare lay doon ci xeex bi nga xamante ni moom mii di Ousmane Sonko daal dina cay daal di nekk.